xale bu ma gis ci koñ bi man ma di ko xol kom ku gis ma di ma re kom ku dig ma bëti kom ku fu kom ku fu. Assalamualeykum sama gaay ñu leen di xaaral ñëpp waaw kadiala digres ak us boy parena singer bu best ak mbeugël romantique bu joy war kadia nga ni sama gaay fan ci carlé ko 100% romantique avec kadiala digres man ak us daru doy non dina mitti carlé ko jour 31 décembre ngeen ko am ngeen ñëpp bëggaleen ba mu neex jeex sama la no romantique sama mbeugël ci yow dafa romantique esoda